Ziara biñi amal at wuné ci tayba ñangen amal nañ ko ren ji nak ki le di borom dëkk pataxlu ci cérémonie officielle ba di wax jafé jafé yu ñu jankuwantel ci dëkk velé li ci gëna fess nak moy war gi wër gi yaram soxla nañ ci nibal lu bare bari wayé talil leen la maram ba passi bokko na ci li yombal sen talibé yi joggé Gambie ñu mëna aksi ci tayba ñangen salum gi suñuy soxla bari na lool ñi ngi fekk ay défenseur ñi ngi fekk ay hôpital yo xamné ni bëgg nañu ñu gën leena tek loxo ñi ngi fekk soxla bo xamné nak ci président senghor ba légui ñi ngi koy jambar digënté lamaram gi man sax nit ñi añu wax na lamaram bañ jëjë way man lamaram ba pass ci la wax ndax ay soxla la xam ño Gambie ño dëkk heure bu ne ñi ngi joggé fi bëgg fa dem ñi wëri ba corossement ñi soko jëm dag wa yoon wa jëm pass wax nañ ko dit wax nañ ko fi guddi wax nañ ko fi bëccëk kilifa diine yi bokk ci njabootu Cheikh Al Islam Baye Niass ak ay seutu Cheikh Ahmed Boukar Diang ci ziar ren bi tamit amalale nañ tegu xeer bu ñëkk ngir turbine bu moderne bu ñu bëgga def ci dëkk bi lay turbine bo xamne bu deweene ak jamm dooti sonu ci outil type wala bok bu sonu ci outil ay xankati yi ñu def pour bëgga fu nit ñi tok Cheikh Mahi Cissé di ko yoré cadeau Medina Baye Niass ba muy wax fatali tarikh ak geud gi nga xamanteni Cheikh Al Islam Baye Niass joxon nako tayba ñangen helu ci yeen ngeen mel numay mel ni wa kosi helu ci yeen ngeen mel numay mel ni wa tayba ñassen way helu ci yeen ngeen mel numay mel ni wa tayba ñangen ñooñu nan lañ melon moy soxla ho yalla beugante ngir yalla ak adiyalante ngir yalla ziyarante ngir yalla jokalante ci yalla jeki halé ci yalla dimbalante ci yalla ak tuddu yalla lu bari lolou baye waxone ba légui mu ngi diri sembanam ci jotay bi adwi nak yemoka temer ak ñaar fuk ak ñettelu édition bu sen ziyara bi kiñ ko paréné won moy khalife général bu Medina Baye Niass Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass mi nga xamanteni ñi ko téwalon kilifa diiné yu mak yu joggé ci faydatu Tidiane ya Cheikh Mohamedou Baba Lamine Niass Cheikh Mahi Niass Cheikh Mahi Cissé ak ñeneen amale nañ fa nak ay ñaan jeglel ko way dawlu yi rawati nak ki le di rahmatullah alayhi Sidi Lamine Niass mi non lolu barab bi joxon ko tamit gëdd té na mu waré bis bi moko bokk ak ñun daan talé autom ba Dakar ñew téw ak ñun daaw fi tante bi mak mom ñoo fi ñëk tay ba ñangel Al Hassan Ba Yaya Gisé Wal Fadjiri.